dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News rapport Cour des comptes bi nuy gind ci chiffre finance publique yi ndax dañu ko falsifié déet léegi tey mu génn réew mi quotidien ndax booba lépp cour jébbal na rapport provisoire am ministre des finances et du budget moom Cheikh Diba journal bi ne benn weer la am ngir tontu booba lépp cour wax ndax chiffre finance publique yi maanaam xayma yi ñu doon xayma koom-koomu Sénégal ni ko Ousmane Sonko waxee dañu ko falsifié am déet Direct News ne Cour des comptes kay pataas bu tàng ba la delloo Cheikh Diba ndax moom ministre des finances et du budget yéen cabinet alxamis ji la jot boobale pere rapport ci Cour des comptes mi sàkku ca moom mu certifié conclusion IGF di inspection générale des finances ci chiffre finance publique yi maanaam xayma yi ñu defoon ci jamonoy Macky Sall ministre bi yéene cabinet am na benn weer ngir joxe ay observation waaye boobale cour daa sàkku ci moom mu tontu ko ci fukki fan yéene cabinet te lu tontu ministre des finances gën a yéex ndoorteelug négociation ak FMI yi waroon na tàmbali ci weer wi gën di yéex journal bi ne Macky Sall moom ma ngay wéy di weddi ne dañoo falsifié données économiques yooyu waaye loola yéene cabinet Cheikh Diba la ca Cour des comptes bëgg mu indi ci leeral ñu des ak moom Cheikh Diba mi tribune xëy ci mbiram ne Ousmane Sonko daa ngaar daajo ay sañ-sañam prérogative ya mu amoon nip argentier de l'état yéeni cabinet moom la premier ministre foxati ndax tey mooy kiy valider dépense financement yi yéeni cabinet kon tey ministre des finances ana lu fiy njariñam journal bi it samp weneen laaj ne mbaadu dañoo jëm ci seeyal ministère des finances mooma ci primature fii ñuy am tontu li Babacar Gaye nekkoon directeur de cabinet politique bu Abdoulaye Wade ca Walf Quotidien ma ngay xam le ne ab premier ministre bu lànkee contre signé acte président de la république maanaam ab décret loola mënees na koo jàppee démission administration bi ñu yeesal enquête moom ca la xëy ne purge u jubbanti yéene kaay bi ne mbaadu dañuy defanteeg bi lépp administration bu ñu yàgg wax ne dañu koy politiser di ko jëfandikoo journal bi ne lu mu ci mën a doon daal am na ñu leen tàmbalee ŋàññ ne dañoo bëgg a fayantoog ñenn ñu nekk ca boobaleb administration te ñu jàpp ne seeni nooni démb la ñu woon maanaam chasse aux sorcières Lat Diop mi jàpp ne chasse aux sorcières a ko dugal kaso bi mu def lépp ñetti weer l'observateur a ngi xëy di nu nettali na muy dundee ca boobaleb kaso journal bi dugg ak ñun chambre 42 ga Lat Diop bokk fukki nit ak ñaar waxit li mu sasoo te mooy ne dana tëdd lépp lu nu ko tëj ànd ci ak dignité gu mat sëkk libération waxtu woo naan li mat a leeral kay mooy Petrosen naka la lebee opérateur yéeni kaa bi ne ndax loola daal lëndëm ba yegg ci kurus rapport ITIE 2023 bi jëm ci projet Sangomar ak GTA yéeni kaa bi ne wane na ni gannaaw ba ñu lebee ay millions yi dollars yu bari ak accord de financement anticipé Petrosen dafay fay yooyale bor ak intérêt ci alal ji tukkee ci pétrole brut bi gaz bi yéeni kaa bi ne amul nag benn xibaar boo xam ni soxal na garantie yi ñu joxe ba am yooyale bor yooya mujjee takku lool sax yéeni cabinet yegg na ci 842 millions 305 609 791 francs CFA yéeni cabinet amul it benn ci titre minier yooyu boo xam ni teg nañu ko ci code pétrolier doonte booba lépp ko texte d'application yi promulgué nañ ko depuis octobre 2020 maanaam waroon nañoo tàmbali di ko doxal ca jamonoy octobre 2020 googa leneen lu yéeni cabinet lëndëm na bañ cay sàkkuy leeral mooy lu soxal docteur Alioune Talib Diouf mi ñu tabb ca weeru juillet ca bopp agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique journal bi ne diggante recrutement yu takku yamuy def ak fay ñoo xam ni yore luñ leen dara voyage am ba ca Inde ak assistante ba te ne benn labo ko invité yooye yépp yéeni cabinet tax na député Guy Marius Sagna daal di yóot ay question écrite gouvernement bi ngir mu andi ciy leeral li ñu war a leeral kay te noppee nax sunu bopp mooy lu soxal njëgu dundu géeg li tax mënta wàññeeku Souleymane Keita économiste moo ni waxee ca Walf Quotidien booba lépp yéeni kaay daa xëy di faram fàcce li tax njëgu dundu gi mënuñoo fexe ba mu wàññeeku le Dakar waa ne njëgu dundu googaa noppeegul ngir wàññeeku journal bi teg loola ci prévision yi ñu def diggante atum 2025 ak 2027 ci wàllu consommation ca booba lépp yéeni kaay caporal Ousseynou Fall di sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu lijjanti mbiram mooma ñu jàppee woon nib déserteur ba nuppi dàq ko gannaaw ba mu ñàkkee bëtam ASP yi ñoom gannaaw ba ñu ñàkkee place bañ amoon ca police ndax rocc nañu leen ci circulation bi le quotidien ne capitaine Touré ngay doxal politique médicale ak sociale ca ASP googa yéeni kaay bi ne juróomi téeméer lay dagg ca seeni payor journal bi ne dogal bi nag mi ngi ko jël moom capitaine Touré ma leen jiite gannaaw ba mu leen génnee ca circulation police ba gendarme yi moom libération ne teg nañu loxo ñetti defkati ñaawteef yu bokk ci ñi defoon attaque armée ba ca Jubéda bokk ci Tambacounda journal ba nañ ne ñu jàpp bokk na ca ab soxna ay ngànnaay yu bari it yéeni kaay bi ne teg nañu ko loxo braqueur yooyu journal bi ne ay Mauritanien lañu waaye Mali lañu dëkk Dakar Times moom daa xëy dem ak ñun Afrique du Nord ak Moyen-Orient faram fàccee fa lii intérêt stratégique yu France lan moo tax France bëgg faa teg tànk lan la fa France di wut ak naka la fa wéeroo
yéene kaay baa nga koy leeral. moom njiital France ambassadeur ba woon Cheikh Niang ma ngi koy kokkali ca Direct News ne la mu def keroog nanu ko jàppee théâtre président bu amul vision. laas moom xëy wone njàqare ci dellu ginnaaw gi Facebook dellu ginnaaw ci xeex fake news maanaam xibaar yu dul dëgg yu nuy fësal. record moom fësal ci xëtam gu njëkk Gris Bordeaux ak Zarko ñiy laale dimanche ji. yéene kaay bi ne Gris Bordeaux moom bu amul ndam retraite la jëm. Zarko nag journal bi ne mook waa Grand Yoff yépp seen bëti ña ngi ko teg ci VIP yi. laas ne bii kay mooy dimanche sub dëgg ngi diggante Zarko Gris Bordeaux. L'Observateur ne Gris Bordeaux daan Zarko mooy li ko war ngir sauver Fass lu ko mooy Fass googa dana wéy di gën a suux ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.